Guèye maa ngi dem ba beneen yoon. baax waaw buuba. man jaaxle wu ma. sa papa daal à chaque moment bu ma koy nuyu rek. mooy fay bakkan. non ba li nga gis mu sëgg ci journal bi moo tax. Tu crois? Non, non, mais tu dois savoir qu'il est emporté par la lecture. Lui, c'est du journal, mais tu dois y Est-ce que c'est comme ça? C'est pas grave? Non, il n'y a pas de problème. Ok. Sinon, ce soir, on a dit le week-end. Pas de problème. Nous allons au cinéma ou là? Bien sûr. Après, nous allons voir comme ça, en même temps, on distraive quoi. Pas de problème. Un week-end, donc nous révisons quoi. Ok, chérie. Ce soir, dans les émissions. Ok. Ok, au revoir. Au revoir. À bientôt. Ok. C'est ça. Boubacar. Taw. def nga loo xam ne tey yi moom moo ko mas a def sama kanam bàyyi di ànd ak jigéen di dugg ci kër sama xel mosu koo xalaat na mujj tey xale bu jigéen liñ ci xam mooy toog néeg ndeyam moo nawem bi ko fa fekk waaye xale bu jigéen buy fekki góor ci kër ak néegam mosuma koo xam su fekkee xale bi ne da nga ko bëgg jabar dama ko wax ma takkal ko jabar moo gën li waaye bu ma ko gisati fii nay toog fa mu dëkk nga di ko fa fekk boo ko bëgg jabar nag ma takkal la ko waaye na mujj tey nga def dugg jigéen parce que ñoom ma ko mos a def sama kilifa tu entends loolu kër yàlla xam ne ginnaaw bii si Modou baax na ci de. naru daaw yi am na si solo kenn waxu ci dara kaka wax kaka wax loolu ki nekk ni salaam billaay ginnaaw la mbay billaay kii ni kii nu soofee aya gàttam yi mo sol ci cité bi musiba mën naaru lay bu rëy la te kat maa ngi la xamal leen billahi ba nu ko moytul nu gën yi dina yàqu si moom yow mi ilimaan nag yaa ci ñu waay yaa ci war a wax ñu jàppale la mu dañ fi am na lu ngeen yëgul kat xamuloo ne xale bi doomi Alaji Modou bi la topp une guddeeg bëccëg doomi Alaji Modou mi la topp guddeeg bëccëg mu ngay men du suma jarbaan moom la topp guddeeg bëccëg def nañu lu ne li wér de dana ko bay bu ma dew dana ko bay may na jay xale bi dana ko bay maa la ko wax bismillah waay bu nga amul fu la xam kii laka ko guni ko lu ci moom jamono bay yàqu billahi ba nu ma ci jamono yi dale xeexee tàkk jërëf tu sais au début man dama ko jële woon à la légère jëluma ko woon au sérieux parce que dama defoon pas bi quand même c'est-à-dire le fait que Aïda ñëw di ma rendre visite moo ko gêné et non pas daf ko bëgg def noonu mais dama xool encore daf ma waat une deuxième fois et insister davantage ni boo bëggee de femme bi kaay ñu may la ko bëgguma duggee génn yi ma xam ni fu mu nekk pas bi moom footul quand même te bon loolu problème bu nga xamante ni man mën ma jël benn décision sans ma waxtaanee en tant que xarit daal. mooy paa bi daal benn persil la tànn mais jël ko looy hésité yow bëgg nga Aïda bëgg na la mais looy hésité. waaw mais bi yan moyen ak yan moyen. paa bi moom mooy def moyen yëpp nee na moom sa avis rek la laaj moom mooy def frais yëpp. waaw mais kooku xam nga kooku c'est trop facile man problème bi mooy man fi mu nekk damay jàng. sama rak gis nga fii étudiants yi ñoom rek kay am jabar. étudiants yi donc man su ma nekkoon sa place damay jël ah. si ay dafa ma doon wax ne da nga amoon waxtaan. bon Pape du dara du problème mu Aïda rek ndax keroog bu ñu mujjee toog waxtaan fii bon après am naa temps wu toog réfléchir quand même te bi ma xalaatee daal seet naa ba seet ni mu yàgg ak mu yéex yëpp damay takk jabar ma ni autant mu profité ci occasion bi daal bon de telle sorte que sa proposition bi ma waxoon daal man moom laa mujj daal maintenir. actuellement daal sama digganteeg Aïda bu yàggee ci yow la. réfléchir nga bu baax. waaw réfléchir naa bu baax. seet nga sa bopp bu baax. Boubacar bëgguma caaxaan de jabar kenn du ko yorantu jabar warul la xiif warul la mar warul la rafle te it kilifa laa ci dëkk bi kilifa laa ci jàkk ci bëgguma ku ma yàpp. xam nga ne yow da ngay jàng kenn googu université bay liggéey bay takk jabar te man xam nga ni retraité laa ëllëg si biir nag ñu takkal la ko
ngay caaxaan ak def yëf may am gàcce ñu dama ko xoolee te samay naw la laa fi nekkal am na loo xam ne lu gën loolu nit day am jom takk jabar nag ëllëg si biir dëngam fu ne nga defa càmbar càmbar ak yooyu man mu loolu attention dégg nga li ma la wax baax na dinaa ko seetaan papa yi bugg il y a 2 mois de cela bugg waxee bëgg naa demal ñaanal parce que moom dafa doon bugg dugg bi ak génne bugg këram mais boobu ba tey bugg su ko waxee mun ko attends je vais y réfléchir mais jusqu'à temps man je ne comprends plus rien. Ousmane. réponse boobu ngay xaar gëw ma nga gaaw koo jot. lu tax nga wax kay lu yëngu la ko yëngal ko ëpp doole. man xam nga dara si lay wax ni. sëb la ko bët mu ngi ci biir. yaay daal sama problème diggante ak Aïda takk gi man moom moo ma def problème actuellement ndax bu desoon ci man kese amul problème tollooguma fu nga xamante ni dama yàkkamti sama àddina mënoon naa toog xaar ba ci kanam mais sama papa moo ma woo fii ñi ma dugg Aïda beeg génn bi neexuma bu fekkee jabar nga bëgg nga ñëw ma may la jabar bon depuis loolu ñaari yoon ak ñuy waxtaan ci man bu defal takk gi mënu ma waaw mais chaque fois bu ma ko laajee mu naan damay xaar naa xaar jëmale kañ ba kañ. man mii noonu la ma taxaw woon ni ma diggante Aïda ak Bouba damaa bëgg ñu takk sëy bi ndax daf ma ne woon Aïda mii di dugg di génn digganteem ak Boubacar nii nañ ko fas ci lu gën a gaaw ah mu dem ba ca digg ba nag nekk naan tey ëllëg si biir ngoon man mii la gën a jaaxal man jaaxal naa ci torop. ah yaay nag loolu yow yaa ci mën jóg yow nag yaay sama xarit yaa ci mën jóg ndax problème bi man mënatuma toog ak sama papa di waxtaan ak moom day nuru leneen sax. léegi daal lenn moo fi mën nekk ndax fu mu nekk maa ngi ci commencé ñaaw ana Bouba ana Aïda ngay dégg te jot naa waxtaan ak Aïda ba pare léegi lenn daal yow yaa ci mën jóg comme sama papa yow loo ko mën wax dana dégg au moins toogal nga waxtaan ak moom nga wax ko mu def gën ñaaw ndax ñu ngi ciy ñaaw ñu ngi ciy ñaaw de. léegi daal danaa waxtaan ak moom te ragal naa ne su ma waxtaanee ak moom. ndam rek. waaw booy ba boo tëddee nelawal. bon yaay waxtaan ak moom. Ndiaye sànq ba tey maa ngi lay séenu koo ne woon. ma foog maa ngi woon ci taatu garab gi ñuy wax kaay wi sama tante kaay wi sama yaay rek mbaa jàmm la yow. jàmm rek ak salaam. lan la woon mi daal ak Aïda moom laa doon woowee. ban mbirum Aïda ak Bouba. sëy bi ñu waxtaanee ma mën a yow. ban sëy maa la ko fàtte. sëy waaw. affaire boobu daal nañu ko teg fële parce que Bouba day jàng Bouba génnagul université te it xam nga ne dama retraité mënuma yor Bouba yor jabaram yor kër gi c'est pas possible mënuma ko réfléchir naa daal mënuma ko. ma ne la kuy jàng day yor jabar te wax man leneen waaye jàng nag ma mënut a tee yor jabar. waaw jàng mënut a tee yor jabar moom. mooy mu naw lee ma fi yore di jàng di yor jabar. ñoom dañu ko mën peut-être mais man mënuma ko. yow mën nga ko luñ la yóbbul. defuma ko ko. kañ waxal loolu. léegi takkatuma. waaw kañ danga naan takkatuma. ndax kooku léegi ki ma gis du jabari Bouba gaafam baaxul man seet naa ko biir seet ko biti dégg nga dañ ko listixaar du jabari Bouba. yow kay waxal sa wax rek neen daal du jabar doo ko takkal jabaram waaye bul wax ne du jabaram bu ko gaafal waaw. kon nag maa waxoon waxet. waaw waxal loolu waxal ne maa waxoon waxet. waaw bu ñu waxati sax affaire yi takk affaire yi sëy yooyu waaw un point un trait jeex na mu kenn waxati. loolu sañ nga ko sañ nga ko bu la neexee nga def ko yaa moom sa kër. boo ko mënee yow de jël takkalal Bouba jabar yor ko yor jabar. ma ne yaa ñu yor jabar tànk laa yor du ma yor kenn waaw maa lank kaare. waaw maa waxoon waxet sëy bi si ma fou voilà maa waxoon waxatuma jeex na par mariage. xam nga lu ma leen yëg lu leen ma dof loo man pare naa wax ji yëpp man pare naa waaye nag nañ waxante dëgg jigéen laa dama toll ci néegu sëy léegi nag la balle se trouve dans votre camp nañ leen waxante dëgg man sëy rek laa bëgg jigéen laa dama ci toll su ngeen ko yéexalee nag ku fëgg sama bunt danaa ko bi nay leer léegi tey. man je comprends parfaitement ta position mais yow aussi da nga war a comprendre man. ndax man bu doon sama sago ba la ñuy génn fii ñu toog ñu maye man ak yow ndax man yow rek laa bëgg ma am la am naa lépp ma ñàkk la ñàkk naa lépp kon bu doon sama sago mu am mais benn problème dafa am mooy man dama am sama ay parents te dama leen jox respect bi mënul weesu man ñi ko ay de la bëgg waxtaan naa ñoom di leen kii bu doon sama sago ngeen may ma ko jabar mais jabar nag dafa am yoon bu muy jaar actuellement ñu ngi ci yoon bi ñu ngi waxtaan li ci ëppoon wéy na patientel fi ma toog di waxtaan ak yow fii famille bi yëpp ñu ngi réunir ba mu fay jóge ñoom ña ngay wóolu Elimane. Elimane
ñëw alaaji ba Diop ba Diop ba Diop ba yaa ma ne ama rek Diop waaw man kat dama ñëw léegi gune yi ne ma alaaji Guèye dafi alaaji Modou moo woote waaw man doogu dal ma jaaxal jàmm rek la ah waaw waaw jàmm rek la mu wooye jaaxal nan ma de xaw ma nag la mu doon yëgal Diop bismillah Diop waaw ay réeré woo mbir mi man ak buubu ay xaritu benn bakkan la soo gisee nag sëy amul boobu ba léegi du si coobare ci fóotu paa yi léegi lenn rek lay ñaan may ñu un laps de temps paa yi réunir ñu def sëy mu jeex. Ousmane li ngeen wax yëpp man comprendre naa ko waaye nag yàpp xaj bu seddee soof man jigéen laa sëy rek laa bëgg. Imaam yaag Alaaji Umar mii ngeen di sama doomi ndey gàmm laa leen di wooyee ndax yow da ngay sunu imaam du nu yee ci yàlla yonent kii di sama xaritu benn bakkan di sama doom dañu dem andoo quartier ba mu yëkkati jigéenam bi may ma tey sama kër gi nag ba ma ko sante ba tey mosuma wax lu jëm ci njaboot gi te teewuloo moom mi topp teewul kon nag su fekkente ne li ma wax tey ci njaboot gi la jëm war naa leen a woo ngeen def tegi ndey mii mooy di problème bi ndijaay am nañu waxtaan woo ma ma ñëw toog mun ma daal Boubacar daal laa bëggal jabar ndax moroom yëpp ngi takk jabar war naa takk jabar quoi Boubacar te war a takk jabar Boubacar day jàng jigéen na bul bu génnee nag ñu mën ko takkal jabar te itam Boubacar mënu ma ko takkal jabar léegi di ko yor di yor jabar ji dina ko yoral yow mii ba noppi di nga yor sama soxlay bopp mënu ma ko di yor kër gi waaye su ñu ko bëggee takkal sax kan la mu ne ma wax na maa ci mbokkam ba noppi ma ni te sama digal wax na maa ci mbokkam ba noppi tey foog ñu may ko xale bi mooy Ayda bi ñëw di ko seet si man ko Ayda nga xam ne amul kilifa faalewul ndeyam faalewul bàyyam faalewul kenn oto bu jóg ma nga di sol pantalon keroog ba ma ko gisee mu xëcc cigarette di tox laa xam ne kii ko bon la ñaareel boobu man ba mu ko kii jëkkee wax li si xaar nañ ko dégg nga dafay gaaf man ko nag loolu mënuma ko tey mënuma ko mu daal wax ñagas man ko bu dee loolu man gën naa ci waaw loolu nag moo tax moo wóor a tey ak Alaaji Umar nii dégg nga yéen teew nekk sama seet def naa la rafet Ndeye Wade li sa xalaat. li sama xalaat daal allah bi lenn Olof Njaay dafa am lu mu wax nee na képp ku lakk ci ndox ngay seetloo damaa topp sa gannaaw ñàcc yaay ndox mi nag te yaa waral seral gi te yaa koy seral te ragal naa ne di nga ko war a def waaw loolu rek la Alaaji Modou su ma waxi démb mooy su ma wax tey dama ne fu la dafa xëy nga tëdd fayda xëy nga taxaw borom kër ñaar doo nga lam ci kër bayil bay na toogal ma toog bul dem du ma dem ak waaw xale bii de ay de maa la gën a xam ndeyam maa ngi ndeyam dëkk suñu natt kat yëpp lekk na ko xaalis bi bés bu ne mu ko police xale bi foo dem fekk ko mu nga Mali mu nga Gambie mu nga Mauritanie frontière yi yëpp amul frontière borom xale bi bu doomee baana baana day jàng baana baana te yaay ji looloo liggéey kat natt bi yëpp lekk na suñu xaalis xale bi baaxul wax naa la ko kat te bu waree takk jabar xanaa man mi ne jaram war naa ko yëg man mi ko yar nee naa ko boo bëggee mobileer ma jëndal la boo bëggee oto ma ndaw ma jëndal la mais jabar fu ma jëm ak jabar léegi man nag su ma ci gàtt pare naa ci nag imaam xajaango may wax du si bare noo ndax dama jàng si tiir ba ñaa wax junus sa xaaju suufo ñene inna mal si dagana tan waaw dagan na moom kulu foofati ila mo ko ay ku ni bañ a bëggante in dañaa may wallaahi nga fi yàgg waaye nag amma ba si bokkay ànd est-ce que ba si bokkay àndee ànd na ma si man iliman bañ a si àndul ànduma si du jaas tere la wax
yow am bu fekkee am nga loo ci sànni nga sànni ko ci parce que wax ji jeex na ba noppi. waaw wax ji de jeex na ba pare ndax man yéene sama kilifa bu ngeen waxee ba pare war ma sa teg beneen baat waaye man dama xamul baax na ba pare ne bon na Alaaji mi ñoo bokk ndey ak baay du ma danka xaa xam mu du ko dugal si biir gémmiñu te xale bii de moo ko xoolal boppam ba ne doy na ko xoolal ko boppam ba ne xale bi baax na te nag xale bi man yar laa xam ci moom teggin laa xam ci moom Alaaji Umar mi neen doomu baana baana la baana baana rek la xam ah waaw baana baana fi nekk xale dafa nar a am jom rek di faj gàcce moo tax mooy aw yaayam di ko dimbali kon ku koy indi ci kër gi moo dimbali ñu fi ne ah man de sama war leen wax ma de si rek benn baat waaye xam naa ne daal man xale bi gisuma sikkam mosuma ci ànd ah. mosuma ci ànd. Alaaji. waaw. dama amul benn toogaay ndax xam naa ne comme que dañ maa soxla. ma wax la sa benn baat boobu ban nga rek. ji nga Boubacar nii. bu ma deewoon te ñu suul ma. ñu ni may nañu ko ayda dinaa dekki tas sëy bi deeyaat. projet bi la mel ne ma ñëw gunge leen ko. waaw. waaw ah Guèye naa la kilifa yàlla dafa def amul dara lu si këram la dul baatam ba ko noppee am rek lu dul dara si këram foo ko jàpp nag jàpp si nga dëgër ndax bu nii du ña bàyyi dara de ah baax na man li ma la wax loogu la kon nag bisimilah. ngeen baal ma ko man si yoon laa ne. maa ngi jëm ba Jolof. xam nga coopérative bi maa ko yor. fële ci barke foofu laa jëm. waaw woote bi daa am solo ci ma rek. rëy na rëy boo xam ne mënu ma koo ñàkk. waaw foofu laa jëm naan yoon yi emoon na moom toujours nii rek. sàllaaw fële sa moom moom. waaw première pierre ba sa jàkka ja. waaw maa kaa tegi. ba du woon loogu sax jombul sax ma am feneen. dëgg la dëgg la alhamdulilah. sàllaaw man mii itam. waaw xam nga jàng yàlla yi bu saako yu mag yooyu yi def ndar at mu nekk. waaw jàngaane ko suba la waaw dama fa war a dem pour installation tente. ndax yi jiitu nañu borom ne nag mais fa bëgg a dem ni saako waay. waaw yàlla sax xëy na sax tey ba fanaan waaw incha allah. ah bon nag waaw bismillahi rahmaani rahim. baax na Guèye bal fàtte de jàppal foofu jàppal rek ah waaw Diop waaw gënal baax jëli man yàlla def ma rafet alhamdulilah lii dafa foor am mbokk bu wootee rek ñu soy mbokk lu am solo la réeroo baaxul gis nga ne ñuy wax bi ñu ko wax du kàddu kilifa xam nañ ni lii ñuy wax jekkul dara na léegi nag lii ñu def du dëgg du yoon. dafa amul ay nuur loolu moom mënuñu koo xarituwaale Drianke day ànd ak dara waaye Drianke goo xam ni lekkoo naanoo say nelaw doy danga war a fay daal mooy dëgg xaalisu jàmm ndax yow xale yaa nga gis tour bee passé yow la ñu amee lu nekk la ñu wax lan loolu dafa ñu nag yaa doy entré asalaamaaleykum maaleykum salaam laa ilaha illallah gaañi sama séeréer ngoog ah bon moo na muur maa la na moon ci kaw ba ci suuf yaay yaama moom ma petite fleur mon âme sama xol a ngi sama xol a ngi kon doy na waar de waaw ñan la ñan sant wa Guèye la Guèye man ma Guèye sant wa Njaay Njaay jaar sa Njaay waaw yéen na ngeen ne waaw man yéen xaar da ngeen a bëgg àdduna tukki tey dafa mel ni sant la waaw yi mooy xam ne yow rek lépp nag ci waaw yaa ko defe nii ah gis nga ko dama simplifié mais yéen sa kawar gi nag man lii tax ma xam nga man yaa ma tax di poosé ah may yaa ma tax di dund la ilaha illallah je vis pour toi rien ne compte lee neex doy na waa de pour moi rien ne compte yow rek yaa lii de moo dàq dégg foofu moom yow rek yaa compté en tout cas daal mu taxaw na moom ce soir la classe rek ci kaw man lii laa bëgg ba ci suuf gis nga booy wut da ngay wut mbër mu ngoo kenn du man ma jàkkaarloo seen mbër di dem ci jaay suuf yi gone may dëkk waaye maga may daan waaw ma kenn yërëm nag mën naa ko am naa ko booy si la je t'embrasse yéen naa yéen naa du ma gis coof mukk di wax ak yow yaboy la yaboy coof jarañ laay lay maa la wax loolu lépp nag moom ah lépp mën na de ulcère bi commencé ci na bu ma amee ulcère ba ñuy jógee kër ga laa ko ni lekkal ñu door a dem mu ne ma kër ay da laay joxoon waaw mais xanaa jëlul garabam jëlul dara xam nga bu xiifee moom sànni pardon ba man waaw ma sa yow it waaye 30 000 ngo bu dara sedd
bu dara seet. di nga wér baa nga dee ah. bu dara seet. joxe na 30 000. ma ne de rusloo ma de nee naa la bu ma kenn yërëm. jënd leen seen jëbi wala da ngeen poulet grillé. yëpp na poulet pandu. mën naa ko am naa ko te yéene naa leen ko. ji nga kii lépp lu mu wax rek ma def bu ma di dund moo tax sans elle je ne suis rien. maa la ko wax. wax ji rek neex na. xam moo tax ma tuddee ko ay dis. ay dis ngi vraiment. et tout se présente à ma pensée et à mes yeux. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw mbaa jàmm. jàmm rek. waaw. naka de. waaw. ba jàmm yow ma ne. waaw. xam nga Aïda. léegi dafay déggoo ko ndax ñun ñëpp ci la ñuy waxtaanee yooyu daf fay defar nag léegi dama bëgg ñu dem kër ga bu ko defee bu paree. jàmm fi yàgg taw. wax nga dëgg kilifa bi nag waaye nag ku nekk la nga tolloo rek dañ lay dagale. waaye taxawaay bi ci man yow tam xam nga ne naa rafetul loolu. kilifa yu toll ni man taxaw fii dama ne di fëgg rek te kenn du doo génn lu baax du doy. waa naay da mu ngi ci biir da nga koo jaar mu ngi ci biir mais lay defar nag nañ dem kër ga après bu paree rek ñu ñëwaat. mu ne man nag ñu dem kër ga. léegi bu paree ñu ñëw. waa kañ yi ñëw waaw ba pare bu moo tax ba léegi la sangoo pare léegi la sangoo léegi mu koy puudar doo ko màggee xam nga mën naa bëgg ba nga xam ne lu mu nekk day doy. moom bi métti na kon nag maa nga préparé def. déjà ah tonton yow. samedi bëgguma fa fekk picc bëgguma fa fekk kenn bu ma ngelaw laal bu ma dara laal. kon naa sama dàll bu yàgg na ñëpp ñëw maa invité fii waaw waaw dinaa la yónnee suba di nga am 4 moto. Nabu waaw. cim surtout yow ñangeen la. maa ko res. doy na dégg waar nar ngaa lekk nag. demee maa ko res. man ma seet na nga ñëw sama bureau ma jox la xaalis. réservement ce samedi là. waaw. uniquement pour toi. pour moi pour moi bu ma kenn jamais vu. waaw ok. bu ma kenn xatal. dégg nga. chérie tu t'en vas déjà. cim à samedi. déggoo ñu ok. Samba Saye manu gan saa yëga man saana. Layla. foo dëkk ma dëkk fa. foo dëkk ma faale. daw naa nag. ok tonton. ne ko show bi daal kenn warul ko reporté fi mu nekk ñu ngi nii ennuyé wu. mooy daal amul loo ma wax boo ma toppoon wax kii dana fekk stade ñu ngi seetaan match football mais kañ dem show ba léegi coupure courant am na problème bi ñu toog defuñ dara loo wax wala leneen. waaw léegi au fait est-ce que suñu demoon kër ñu dem kër ay dinaan tee foofu comme que fi def ñu fi daal. dëgg na loolu idée la. idée la kër ay waaye dama fa war a nekk waxtu yi sax quoi mën naan tee. heure bi na ko fekk. ah heure bi mi ngi foofu. waaw ñu dem foofu koy moo gën ma doon dem. nag moo ma ci rey toog di ko ree rek. ah kii waa leen ba yéegi de àdduma ca maa yaa borom nag. allah di doy tey gars yi sama lu nekk ne ko chéri ko ko waay. tey. ak laaj ko chéri ko toogal. xoolal ma lii basin bi. moom def ko de. waa lii boobu rek la. moom def ko moom. chéri ko ça va. kenn wërati wu ko. laay na bu gisal. non ma la fay jox tàkk. kii daal mooy sama lu ne fu ne. ñaw damay tëdd di ko gént guddeeg bëccëg. man xaw nga maa rey. sama tempa yi tuuti dafa bët na. waa jaajëf ardo ngi ni fay naa fay naa. bii bassin gis naa koo gis. ku fi amul fas. amoon nag. yeewoo xar. yeewoo béy. jàppoo ci dara. waaw te limu lim yëpp. borom loolu yëpp am na ko ba doy. borom mu ñaw fa ngi nii maa ngi waaj. bon dooley waaja. am ngeen ne koppati bii koppati kilifa la. bu yéen nag mi ak meew fi mu nekk nii ku mu rëcc rek lépp rëcc. waaw bii bassin xam nga ni ca. man sax da ngeen maa dégg sa xale yàgg ngeen maa dégg kay. mooy waaja de. ah man daal moo ma xettali man. ah. sama nopp yi xaw naa bën waaye nag da nga jël. waaye loo gàtt gàtt dégg kay dégg jolof. ku nekk xam nga kële mën mu nga xam nga ne kii ah ku fi mënti ñëwi doo am ku ko ëpp. mu yéen dafa am den. moo yëpp li ngay nekk xaw a xamoo. li ngay nekk xale bi nekk xaw a xamoo. muur ma ku ne xam ne saaga yàkkamtee xeex la. ah ak lu ngeen ci xamul. parfois moo ma sax xoolal ma. waaye ak jàmm. luy say problème. problème kay moom du ñàkk moom.
problème moom mënut a ñàkk. ay de bu ko froissel. ah mais yow mooy loo ciy fiire. mooy yegg su mili. man kan mu préparé ba ci yow sa yow nekk ci nag may ma jàmm laa la wax. bi basé gëj naa ko tëj bët. yii muy sonn yéen jigéen waa kii la laal quoi. ulcère ba. luy xanaa jëlul garabam dafa amee métti biir su xiifee bëgg a dee. njogandikul xiif lay bañ xiif lay bañ. ah lu ma dëgg ba ci xiif. nga dee foofu nag. waaw ku ko yebal ci xiif. dama yéen. ah moo yow ma ne téyel ma fii. waaw ma sëy tamit mu jël. suñ demee kër ga nga jogandoo. fukki junni ngi nii dañu ko fayee balaa bañ. teel boobu. borom kañ yema na maa fi. yow di nga wér de. di nga wér baa nga dee yow. en tout cas sa docteur yegg si na. leen de xam naa ko ku doo dee mën kuy taagu. mu ngoog kay waay. moo tax sànq kan moom yàkkamtee xeex la. ñaar yëpp la boole day dóor te day sànq. bëgg naa nag. ku nekk dafa am principe. c'est ça. man sumay affaire yëpp. ci cuuraay la. gis naa tubaab. bëgg naa nga defal ma ànd cuuraay bi ci rolu lal ba. dóoral ma ci cuuraay muy gilli may xaram na. lay di laa ragal naa nag mu xam ci cuuraay lu neex li. xaaral ma ñëw xale yi. yow di yaa yónni woon sànq ndey bi moom la. xale yi nii ma ne dama war a am ay gan kër ga. déet moom ni ka moom la kat moom. ku mu yónni ci encore. dama waroon am ay gan kër ga. ñu wax fa ataaya ji. wax nga dëgg matériel laa doon jël si ñëw par camp. dëgg la ça va. en forme. ça va bien. bien. waaw yéen lu ngeen di tëj nii ci tàngal bi. non da ngeen am chance sa fekk ma fi ay dafa indi war te sama kër la ñu ataaya. ay dina ko. dafa indi war dama ko bëgg. tey nañ leen dem sa kër nga tey sama kër la tey ay ci leen. dimanche lay ñëw. dimanche. naa fekk lépp pare dara du set. pas de problème. damaa yor bu ma yërëm. ku dul joxe dara du ñëw. waaw waaw ba yàlla dimanche. dimanche da teeru. ni nga ko bëggee noonu laa koy defee ba géej gi xaj. waaye góor day yéwén. cuuraay bi ànd cuuraay bi muy gilli may xaram. nga yëngu nag xoolal nag chéri xëm ba nelaw na ngay def. n'est-ce pas. ma ne ci la ñëpp kay maa ngi dem boole. ok chéri góorgóorlu rek. on fait comme ça. oui à dimanche inchallah ok sans problème. bye bye. ma ne bu dara set. yëpp a yëngu. inchallah à dimanche chéri ko comme. ay la ilaha illallah mu fi kii ni kii la. xaw na maa dégg. fii xet. ay cim cey. moom li muy maye mu cee xam xanaa. ma ne la xaw na maa dégg xet. mu dana waaye lex mu yéen tuuti ma daw. yi bañ na mën na tuuti ma daw. kaña xam nga kaña. ndax koppatee. doy na waar. ma ne façon koppati bii laa gën a gis. moom daal ëpp na tool moom lii moom doy na waar ak li xam ni kaña daal laa ci gis kaña. moo ñu wax nag muy lëngaate. lënga moo koy fay mbaraan ñoo ko jéem leen a yëngal ak yooyu rek. waaye nag bën kaamil na. bëgg na nag. xanaa maa ko fanaan juróom benn junni. loolu la tey la nag tey la 18 ci mois. loolu loo gën a tuuti ci li muy def nag. kenn mayeetul. gisagoo dara nag. kenn maye waaw waaye ko man moo ko mën a rëppëtal rëppëtal. dem naa ko witt ba mu mel ni garabu mango bu set. lu koy dara fay ca des. waaw wala koy fay. tey fi mu ne nii sama ndaw laa nekk dama koy dox bu na mat de na mat lu waay mënul neexul. waaye yéen doon xaar ko ne ko. waaye yéen liggéey waaye ak ay jàpp boutique bee bari woon nit yow. waaye xoolal këpp ko war boutique bee bari woon nit yow. dama yàkkamti. xanaa mbuus bi baaxul. naa fi deful ko nu mu man dama tàng. léegi yéen ñàkk boo ko mooy. da ngeen def nag. bu mu wex de. lu ngeen bëgg rek yàlla lay jàmm. bu mu wex de. man yi xoolal léewal bu dëgër këcc laa soxla. nooy ngeen def chéri suñu fi mu nekk daal maa ngi tool. nekk benn ci si kii si waaye dañuy jéem bëgg rek naa la bàyyi loolu mooy problème ndax déjà bu fekkee dañu def lu ñu war a def ba pare bon ñoom defuñu seen war war nanu maye foofu ñu. kii kan la tonton ma man la kañ. waaye yow loo yoot nii mel ni kuy sàcc jànk jaañ te xam nga boobu tey maa ngi taxaw fi dina xaar yow it. kurus gi nag moom dencal ma ko yéen magu cité bi yëpp nii rek ngeen mel bu ngeen jógee di wax samay pantalon ak samay gàtt te maa leen teene law gis nga kurus gii bu doon neexee sax ba sànni ko te it xam nga ne gars yi nag dañuy wax rek waaye xam nga sama diggante ak yooyu ah. waaye egg si nañ dem. ah Ndeye maa nga dem jàkk te rek dama am tuuru daayira te par rapport ngeen ni ma xaar reer. waa nijaay ah. ma ne balaa ngaa dem ñu
ban waxtaan. mbirum bu boobu ak Aïda. Aïda ak Boubacar. waaw. ah lu ci sama yoon. sa yoon new ci da ngay kilifa. ah boo di kilifaam rek lan la. sëy bi du kan yàqu. sëy. waaye yow xanaa da ngay fonto yow. fonto lu ma lay fonto. waaye yow nee naa la boobu sëy nañ ko fàtte. fàtte ban sëy. ba léegi man de fàtte ni Boubacar dinaa ko may dégg nga ma Aïda. xanaa damaa dox ba lu jiyee damaa jàpp. lu tax doo ko may. yéen nga dangaa dox ah. gis nga man damaa sonn tay naa dàcc naa waaw man doo nga xale yi munuma ko liggéeyu kër gi may ko gisoo sama mel na naw la di yore pañe di demati marché léegi du yore liggéeyu kër ku bëggoon doom dangaa bëgg doom ju am jabar mu noppal la ca kër ga ca liggéeyu kër ga sonn naa tay naa damaa dàcc waaw léegi goro laa bëgg. gis nga ndey xaw ma dangaa dox xaw ma dana laa jàpp xëy na dangaa bëgg sa sëy tas. te li woo moom boo tuul nag dégg nga ci affaire bi de sa sëy dina ci tas. li nga tey bu ma dee woon ñu ni Boubacar takk na dégg nga Aïda dinaa dekki tas sëy bi deewaat. eggaguñ ci loolu moom. te nag du ma sama rom du ma wax jigéen du ci teg baat doo tuba yi mooy waddu que ça soit clair xam nga man bu ma waxee lu ma xës wax jaanu ci man mariage boobu c'est terminé jaaxle dootu am c'est fini ginnaaw boo ma wax booy toog dama dina fase mais dégg nga li ma wax que ça soit la dernière fois que tu m'en parles diggante Aïda ak diggante Boubacar c'est terminé. eggaguñ ci loolu ba booba nag nga may xam. ah waaw. man de yow laa seet si woon. mbaa jàmm. yaay de man affaire u jabar daal moo tax ma jaar ndax dama waxtaan ak sama papa ñaari yoon. ba tey waxuma dara man ni nag comme que yow sama nijaay nga ba mu nekkee xale ba léegi yaa ma yar. affaire jàmm pour affaire Aïda toujours. waaw dama waxoon daal damay ñëw pour nga dimbali ma ci daal comme que dama ci waxtaan ak sama papa waxuma dara du leen. dimbali nu ma lay dimbali te mosuma cee d'accord xanaa dama lay dimbali ci lu ma juboo mosuma cee juboo mosuma cee ànd ma ne bu ma yab jamono yu ma fa bari dem Jolof la nga indil may jafe-jafe Jolof laa jëm gannaaw tey bu ma wax ci affaire Aïda mayuñu la ko tey mayuñu la ko ëllëg xale day dëgg ndigal lu sa baay waxul man maa koy dogal sa baay lu mu waxul man mii ne maa koy dogal te maa la yar ñaan ma oto wala nga ñaan mobile continuer sa njàng affaire Aïda bu ma ko waxati gannaaw tey te yaa ngi ma yab wax naa la ko. wàllu xewati. loo fi wut. oui. bàyyi ma toog man. toogi lan. ah nu may def. li nga ma waxoon. ci lan tànk ko. tey dimanche. kan tey samedi la. mënatuma kaa man. danga ma kaa jaral. man waaye respecté daa rendez-vous. waaye ma ne ku jëkkoon mooy respecté rendez-vous. wax ma dimanche loo fi wut. Jolof laa jógee kat. ah xam nga ne boo ma jaralee jógee Jolof bi fii. wax la dimanche di ñëw samedi am na lu tax waaye yaa falu waay waaye da nga may problème xale waaye wax la ak man wax la ak waaja alal dëgg laa def ci yow wax naa la. en tout cas même boo defee àll leen dimanche lañu waxante woon nit kàddoom. xam naa moo kaddu daa ne. waaye nit kàddoom rek. moo ngoro dafa am kaddu xanaa ngoro bu ñu am ban ngoro bu am kaddu ma yaakaar ngoro da ngay jëf ko rek ñëw amul ngoro bu am kaddu kat ngoro yëpp benn. boo jekkoo rek ñëw dama laatewu ma damaa yor am romb naa kër yu bari bëgg nañu ko dugg fa ah yow itam du ma tuune de xaaruma dimanche mu nooyee sax nooyee nooyee ñàkk nooyee ci yow am na koy fokk de waxal si loolu entrée salaamaaleykum alors Aïda comment vas-tu? Ça. uji sama tante bi tey. uji sama tata tey. loo fi wut yow loo fi wut.
yow xam nga ni sëy bee ma fi indi na. man tam sëy bee ma fi indi. xam nga ni waxuloo dëgg de. yaa waxul dëgg. sa jarbaat sa doom bi sa taaw. yow yaa ñàkk jom. yaa ma gën a ñàkk jom kat su ma jarbaat. waaw aw ma ci cër. waaw ngay baratine xale bi. ku la baratine kon moo de xale bi dinaa ko baratine. waaw da nga doon doxaan si. waaye su ma waaye bu ma ko waxee. maa ko wax. yow da ngaa foog ni nga mel noonu laa mel. ci prix xam nga ne melu ma ni nga mel. yow dooru sax. kii di su ma jarbaat di ko bëgg ki may ñëw di demal sama affaire ngay wax. yow Boubacar su ma jarbaat. nga yow di baratine ci raw. waaye loo fi wut. ah loo fi wut yow itam. ma ne mag nga mag laa xam nga li la indi xam naa li ma indi nan la waxante dëgg lii kat dee ko gën. man Alaaji Mamadou Gueye nii képp ku ci gisati ma ñëw fii toog ci lal bii keroog dinaa saxub genn. képp ku ma joti fii ma ñëwati fii ci lal ci néeg bi na ma ne côté fii. gisuma la gisoo ma gisoo ma gisuma la jaaral nii nga jaar fii jàmm ñooy bu mu senn nag yaa fi gën a mën a meew. ñibbe ko. non ñibbe ko ma dama bëgg benn yoon jëlee ci timis fii. jàkka ji benn yoon mu gën a gaaw mu ba pare ñu dem. moo ne man de dana waroon ñu mën a ànd. dem nga jëlee fa timis yow tam. mooy woon suma xel de. waaw mais damaa bëgg a yeesalaat sama jàkk ma ne. yélimaan a nga ne le kat. ah waaw mu ngi noonu àndal ak yélimaan maa ngi ñëw. waaw ma fekk leen. waaw d'accord waaw ok. man daal sama yoon nekk ci man mu fi ñëw wat si ki wati mus naa naan dangay ndaw ndaw la ma lekk la ba nga set wicc te du tee ma ànd ak ki ma nopp ii may jàmm man. Balla ma Samba Yacine ado sama pël bi yaa am fayda. xam nga lu ma defoon. nax ko alali ku farlu. dama ku saa gën a koy jël. danoo dem ba dama koñ. ma yeeru rek ak gafay mu ne peng rek ma mbas. ma ni chéri koko man dikkal simbikul mais toi à l'aise chéri dama lakkale ta sonde tëddal chéri tëddal fii la ñuy mën a nga def chéri kontaan rek ça va bien ma ne kontaan lii daal su ma xoola gi soog a seet barke xaalis lii su ma xoola gi soog a seet da nga seet li ma def si yow rek day maa la xam nga saa dina dellu mag wax naa loolu Samba to dégg de yëngalati ma ay yàgg naa la yëngal nag léegi nag affaire oto bi ma la waxoon waaw R9 waxatuma ko R25 njëriñ ma waaye da yaa mel ni ak xeeb bu ma war de mu caadina bu ma war de mukk nag foo joxoñ ma dagg yaa wax lii ma ne bu ma laajee dara loo wax laa wax waaye nag tonton na dama am benn problème de man dama am boobu 100 000 francs ñu sonal loolu tuuti na danaa ko fay njëriñ ma fay ba teg ci sant c'est pas possible problème dootuma wax dara yaa wax lii lépp luy sa soxla daal wax ma lii laa bëgg jarul sax nga hésité ma dem may waaje waaye may borom nag yi lii yëpp nag li ma def yëpp nag vraiment je te remercie pour cela mais nag dafa am lu ma bëgg ci kaw suuf la ne ah en tout cas man daal dama bëgg rek nga woy ma duma woy duma wango doo woy doo wango mokk ca doo woy duma woy duma wango suma xaalis du woy di wango may wango duma ko defal kenn kala boo soxlee wango tam da ngay taxaw tëdd laay def di wango wangool mi yaay jóg taxaw waaye taxawal li ma xam li nga wax bul ma rey wango laa soxla duma la wangool man daal duma wango ndax mag bu toll ni ma dem di wango fi ñuy jëma si duma ko defal di nga wango wango jote di nga wango bu ko kenn yëg wango rek wango wango taako wango jeeri waalo wango taako wango jeeri waalo wango taako wango wango taako wango jeeri waalo wango taako wango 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 taako wango jeeri waalo wango wango
waaw alaaji aw xanaa sa tukki ba mujj la saa dem mujj moo caa dem ndax jàng yi dañ ko renvoyé ba samedi bii ñëw samedi laa fas yéene dem ah faa bëgg dem nii na xanaa jàkka ja waaw mais dama bëgg a yeesali sama jàpp man ngaa dem rek ma fekk la fa bon nag maa ngi laa nekk waaw kay maa ngi ñëw léegi baax na waaw kay ci laa bëgg dama bëgg xam nga xale la nga di ma nax waaye bu ko kenn yëg nag kenn du ko yëg bis léegi mosuma ko defal doomi aadama yaa ngi man ak yaa asalaamaaleykum yélimaan ba ilimaani jàkka ji yélimaan jàkka ji àndal ak sa sago soo génnee dajeeg moom waaye loo bëgg ma yélimaan loo bëgg ma def fii fan fii kenn waxu la qu'est-ce qu'il y a yow man nag su ma jëm man génn ma dugg si ronal loolu la mbaa nga génn rek dajeeg moom sa der yàqu waaye def ma ndànk xaw ma kañ nga mos a baax mi commencé nga ay gaaf lii ron gi moom fi sës de mbaa génn rek dajeeg moom kooku du sa affaire waaye yow bu ma rey ci biir mu ci biir sa tëj làmmiñ wi acca bëri nga gaaw a xanaa kenn nekku fi yegg siil waaw aw naka ko ah aw dafa ma xamul bokk ah aw xamal na man maa la doonay maram Njaay ndey dem bi jënd béy compagne sa béñ amoon ak sa béñ bi si nga yaay tabar ndooye war a woon ndooyen wàcc saaraan këram ma matar saar jor day am fëkkati saara awa saara maañ fun saar ey pulin man baa ma xamul man xam na ma boppa kat ay ni maa yeetu bu ma mere dama jàppante woon ak nelaw rek séeri kay toog aw gise ka noogu de amul a jàmm yi tamit mets-toi à l'aise naka ma gisee jekk ba dee rek ah fëtt lay ak laaj ko lañ ci mets-toi à l'aise nag xaaral la doom defal ndànk rek alhamdulilah rabbil alamin naka kon rek nëmm la ah xiif la mar la ñett yëpp laa boole loolu lu ko mën a faj nga ko loogu jaxasoo bu métti jàmm rek a si am kat yaa wax man xaw na maa dee ah fekk na man dee naa bu yàgg suulee ma dese woon man moo tax jàkka ji man xaw ma la ma fa toog la mu doon man damaa toog la jineer dina ma xelaat la nekk dina ma ko def doy na waate déet waaw te ba li la def may bor dama bañ ka la laal lii mu ànd ak jamono li ànd ak jamono moytu dina ma kaañ kat lii la ma doon nii dem fenn fii la ñuy toog ci àddina di ko toj waaw bàyyil boor yoogu ah boor ya waaw laa la fene te bàyyi boor yi moom la maa bàyyi ma ni moom ma koo baax ci la filim bi yow it xam nga yooyu noppi rek cay yàlla la nekk dina musi dugal rek xam nga léegi sax du am ba des man xam naa ni baax nga ci man man je sais que jël nga keesu jàkka ji jox ma ko ah déet déet ba ko waate déet kees si jàkka ji joxe ma ko ma pension la ma la jox parce que ba ñëkk dégg dañaa defe ne kees ak jàkka ji la du ñëma óolooti excuse-moi man maa juum ah waaw kay ne nga gisee noonu xam naa ni vraiment sama soxla yëpp sa soxla la fépp fu mu mës a amee soxla taxaw nga faj ko waaw waaw ah waaye nag léegi dafa am lu ma bëgg am daal li mu bëgg lépp rek jàmbal si ma lu ma bëgg rek nga def ko amul saa soxla waata ah ba am nga suul ama suul la waaw léegi nag dama bëgg nga fekkal mu ne nga fekkal ma wayal ma it mu ne nekk ñaar yëpp waaye nag man dama mënul a way waaw soo mënul way nag nga jóg abal ma a jaajañ aw ba ka gisee noogu aw kat loogu dafa gaaw lool kat wax ji doy na man daal way ak fecc laa bëgg tey boobu laa am wiisam tey oh bay du ñàkk ma de tey way rek la soxla fecc aussi ah ñaar yi ngay boole tey am naa sa xet yeeg miir yi sax dañaa wax loolu jamono ji daxa neexul dara moo tax sàkket ak miir yi wax nag du fii fii maag yow dong jàllaa fi ne xam na ma ne day ah am na ne day yan daan wayan ko bi nu doonee ko ni am na ne bëggee daan moo la carte dana borom taay ba ka neexee rek la ka maaj lo takkal ma di ba ma seet ba am ak noo ko nu ko daan defee kooku moom yomb na leneen ka dina ñëw si dugal def ba jekk na defal ndànk ba day ba la takk ba di kay yéen ba leen tuuti yéen ba leen defal ndànk waaw kay waaw kumba imaamul xusni wal aalamiina njol màkk yaa leen gën taxawal foo naaw jëm looy njol màkk yaa leen gën man dama maase jamono ji wax ma loo xam ne lii
sama génération la. yoo xoolal gënoo maa gën yàlla jullit laa comme yow yaa ngi may dégg wax ma loo xam ni dafay vibré ci sama xol de. nabiyana la kulli ramil muqaddamu. mani wax ma loo xam ne daf may windi waay. ah man yoogu la ma man. bul ma jommal imaamul xalifa ne yem ca jàkka ja jullit laa booru julli jot damay julli comme yow mais bu ma waar. kon nag affaire bi mu ngi bëgg a doy waar ah. mën naa la day. waaye li ma def nag maa wax yàlla rek a def parce que keneen yëg de. kenn du ko yëg kenn du ko yëg kooku waxul daal yëngu. gumbe leen gumbe fi xew dañuy door ak ndaw maam yàlla yaa wàcce gumbe mu di saytaane gumbe leen gumbe fi xew dañuy door ak ndaw maam yàlla yaa wàcce gumbe mu di saytaane doy na doy na dégg ah dama doy na dafa doy na kon nga bàyyi ko boo xamee danga may ñamal te doo ko yeggale daa nga bàyyi ko ah li ñuy waxaatee nii def ko ci. dama naa la aw baba dinaa ko jiiman may sa biige kor xaar yàlla xanaa da ngeen ma fàtte bu dul woon ak sa yaay man dana fi réew tas ko sa biige kor xaar yàlla xanaa da ngeen ma fàtte bu dul woon ak sa yaay man dana fi réew tas ko doy na nag doy na yee doy na tikki ma laaw tikki ma de toute façon bu dee nax wax na ma la ne ma kontaan naa moom tëdd na ci tëdd na ci au moins kontaan naa tey nii la mën a demee waxatu la dara ah kumba bi su ma la borom kontaan naa chéri xam naa ne jàkka ju du ma ko yomb nañoo nax waaw boobu ñu dem jëli Aïda bokk Aïda waaw Aïda kañ mënutul dem moom Aïda waxoon na nga jël si nga xam mënutul dem ah au dernier moment la envoyé rakam jox ko un mot la ni déjà bëggoon a dem waaye dafa am contretemps ndax seen kër dafa am daayira xaw daayira Aïda daayira bi ñu ngi bëgg a bare de ah man de xamal ma ko woon affaire daayira mais bu fekkee daayira la ma expliqué kañ ma jàppe ko comme daayira kese booy ay juddi leen comme moom nan dañ fekkee daayira bi ñu dem seen kër ñoom waaw ñu toog waaw ñu def kon de ba mu bàyyi woon mënu noonu toog explique nga def li ma asalaamaaleykum aw kooku xam nga ku ne sama yaay lay seet naka soxna Aïda da ngay nelaw aw waxal si man damaa dem de boo demee dajeeg moom palanteer bi mënoo ci aw dañ ko grillé léegi xam nga lu fi sës jógal neen moom saako man xam saak man soxna Aïda da ngay nelaw yaay ilimaani jàkka ji ah yoogu nag yoo xam nga yow tu dois donner un bon exemple ah man aw ma ci dara lu ma ciy perdre awalal dajeeg moom waaw man dama ma dootoo waar nit ba mu dugg ci noppam yaa ngi may dégg saako bi te bu ma lay wax ma sonn fi mu xanaa ma jéem salaamaaleykum man ilimaan chef saak day te xëj na ma si sax waaye jéem ko bu ma jox na man ka nekk dinañ ma ko def loolu yaa xam man daal di daay ba génn daay ba génn xam nga sama doom ci kër ci boole wax defal ka defal ndax ba ma la bal ma lan daal leen naw ka li ka xam ne wala de xam na soxna Aïda tonton ngay yegg si bii tàngaay ma suma ko gis dafa xiin ba ñuul waaye bu yeboo du taw xeer ba suba gis nga ko li tax dégg gaaw sànq ba tey damay nelaw di la gént rek nga ne mets-toi à l'aise chérie oui il faut que je me mette à l'aise ah oui ah Allahu akbar maa la mën a wow alors nii rek ah ça va bien waaw ça va a de ëpp na nag ma xiif la man xam nga toppatoo laa ragal xam nga lu ma leen ah maa ngi fi rek lu mën nga waaw may naa la xam nga sa may naa la benn kii villa pare na may naa la villa may naa la voiture bu bees tàq waaw man du ma como boo nit dama nit de lii tax xam nga fi ma daanu baax na de ah maa la ko wax juumuloo de réew mi kenn ëppale wu la laa ilaaha illallaah maa la ko wax na nga def ça va yaa ma moom de yaa ma moom ah da nga maa gëm neex da nga maa jur ba jur ba waaw mais tu aimes ça mais ça me chatouille moi ah mag laa na jur magi la mais man loolu mooy sama génération li nga wax dégg nga naa ñuulal du ma ñuulal parce que bu ma ñuulalee nit ñi xam nga dañoo naan
dañu ko naan mais tant que nag maa ngi ci bijaaw weex xam nga mu duggee si kenn du xam lu may wut. on me prend au sérieux. déet bu ma yee. pour ñu ànd ay dem ay. déet xam nga le plus tordu de ce pays là. si bare borom bijaaw la sama classe gi laa wax. ñu leen bee bañ a ñu leen weexal pour man bëgg naa maa la ko wax te it lu mu nekk defal nga ma ko teraanga ci maa la ko wax bu ma joxoñ nga dagg ma dagg yaa ngi may sikkil sama kanam naw la maa la ko wax léegi nag dafa am loo xam ne daal loolu lan laa di ah taasu ay da nga jubale la man taasu Alaaji Modou Gueye mii millionnaire di la defal lépp tabaxal la kër may la oto man may taasu man yow defe naa am na ndoxum nga lay bëgg a dugg cat nga lay bëgg a dugg di nga taasu de dëgg cat nga lay bëgg a dugg tonton di nga taasu ma ne bu mu jëm kaw na yem fii tey moom ko que ça soit la dernière fois nga di wax ok waaw tout est bien qui finit bien di nga taasu ak nii wala nga taasoo naam mbaa nga abal ma xale laa dama toll sama ndaw di ko dox ku may di man na waaw yow waaw da ngaa mel xam jaag yi taasu daal laa soxla waaw bu dee taasu xanaa doo ko waxee mel dafa ci taasu laa soxla te bu ma rey sax nag ak wax dafa tàng taasu laa bëgg mënoo ko nga góo daal ma taasu waaw comme nga bunti yëpp kooku moom du problème dugal rek soo jógee rek jóg ci ay di ma def loolu ne du jar naa ko les coqs chantent le jour paraît tout c'est ganaar koko sant looy mel ni ganaaru fajar nii kooku rek kooku jëm fa koko taasu laa wax taasu bu ànd ak jamono ji jógal et puis doo ko defee ci kaw la bi jógal i waaw koko sant di ganaaru fajar une fleur au chapeau à la bouche une chape looy mel ni jardinier fleur jëm fan taasu may yëngal jógal taasu bu war a taasu sax yaa xam de puis tu te dépêches parce que ma jot waay doo dem du ma dem te du dem waaw jigéen la muy fayal ma root jagale na ko yow de yaay ndey ju jigéen ci moom mooy ndey ju góor ci te fépp fu mu war a taxaw yow mën nga faa taxaw su lu wér waaw su lu wér yaa ko jur yaa moo bokk benn ndey benn baay waaw damaa bëgg nag ñu daal di jóg dem wax ak ay mbokkam ñu may nu xale bi ci farata yàlla ak sunna Muhammad ndax lu baax boo koy def da nga ciy gaaw da nga cee gaaw da nga cee gaaw waaw léegi dañu wax ne ñaari gone bu ñu bëggantee dañ leen a war a maye waaw léegi lañ dem su lu wér jubal j'ai pris la décision de t'épouser dama lay def yaa wax lii vraiment kontaan naa soo defee loolu dama kontaan xanaa kenn nekku fi yaakaar kan kii xanaa kenn nekku ci kër gi kuy bëgg kat ay tu m'as trompé ah ci lu la mel waroon nga ma ne heure bi daf fi ñëw ay da moom nii rek ah comment je vais faire maintenant tëddal fii ma sàng lañ dangaa feebar moo fi sës kat mais bu mu ko xam de waaw tëddal waaw bu mu ko xam daal daal moo fi sës sàng ma sutura de sutura boo ko bëggoon di nga xam fa ngay yem yegg si sax ba il faut que mel na kenn nekkul ci biir néeg kenn ngi fi kay attention attention fii kan la yow sama tonton sa tonton ban sama tonton bu jógee ko dafa feebar dama ko bëgg day dem jëndi daal kii 18 heures dem pharmacie waa ci dimbali ma maa ngi lan ngay lox nii lan la lu may lox lan ngay lox lan la waa taxawal lan ban lox dama bañ dee fi xaar leen ma dem jëndi ko garab maa ngi ñëw kii wax na la du xaleel mag la dañuy dox seen jamono bëgg bokk ak seen doom yi jamono encore te boo demee seen kër dépense du mat seen doom yi duñ def lu war ci ñoom bu ñëwee fi nekk di investir avec ça c'est non xam nga paa bi lu mu koy def jàppal loxo yi ma jàpp tànk yi ñu jël fenêtre moom nga ji moom fraudeur la moom benn problème laa gis ubbi rek naaw ci lekk booy lan la loo gis lan la dafa dee salaamaaleykum. Aïda. kon xale bii sama gan. fii bu ko fi aw. yàlla na ko yàlla teg suñu loxo.
moom dina ko teg suñuy loxo moom. moom dina ko teg suñuy loxo. dina ko yàlla omal ko teg suñuy loxo ba nga wàcc sa coono bi nga nekk. alhamdulilah rabbil alamin. waaye yow fii kenn newu fi sax. déedéet nii nag na xale yi seen affaire a ngi nii. mi ngi nii nañ toog xaar xanaa warta sori de laaj. déedéet yaakaar naa. bismillah. ah jamono ji nag xarit yi kenn du bàyyi kër gii de. Yaxar. mbuum mi de maa ko fóot maa ko paase. xam nga ne man de yëre àllaaji duma ko jaawale. ndey wax de yaa fi yës. gis nga sax Yaxara. waxatuma ci waxit mbuum mi. ma fay naa ci yeel bi. yeel bi sama yeel la. yeel bi nga xam ne sëy na ma ak borom ñaar fukki at ak juróom. ah kon ndey nañ seet borom yeel bi. nañ ko seet. ah yàlla ñala taxaw. du man dong de. du man dong ko bokk ma xas. yore ci suuf. léegi ah ndey beneen tànk yi ñëw de. waaw roño baram ndooy bii lu mu doon. yaa ñàkk jom yaa ñàkk jom. yow waatoo fii nii dootu fi ñëw boo fi naree te yow lan. sama ku ne koro kuti loxo saxoo geen yow man. ñàkk jom. bu ma xool de. cëppiri. yaa yées yaa bon yow rek bon doo gor de yow rek ay jaam yow. ma ne bu la ñu tànqal dimbali leen ñu. man sëy bee ma fi indi ah. bu la ñu tànqal. seen jëye soqué. espèce de clochard. zèbre nga ci yéen. wani pied. kii da di gor. yow jaam nga. sa nel bu fàttali ko gis bii ba sa noppee mel ni mbiif. tout sa bëti ñoo bëti. jaam nga rek. dama ñëwaatee fii dama ñëwaatee. alaji gisoo ba gisuma la. alaji mu lii gàcce la. cëbri. alaji mu ancien soqué. ancien clochard. dawal katu fas. ancien bañaar. Yaxara. saag bii de mi ngi lóog-lóog sànq ba léegi. mi ngi noonu sawe. yéen man. yéen yéen loo fi def. leen fee de sëy bee ma fi indi ab sëy. waxuloo dëgg da ka war a fekkee. waaw mais ci biir saak nga dugg si saak. ah lii lu mu doon. man ab saak lii lan la man ka si mbuus la ma toog. yéen yaa ñàkk a jóg dëgg. xam nga ne dootoo fi jiite ah. yéen yaa bon. mbir maa ngi nii nag. dangaa toog. man ci mbuus la ma toog. laa ilaaha illallah ji matu ko. feeñ ngeen. bul lakk sama suuf de. moo ma ne déglu. yéen daal ku dee sa marché ba yaa tàgg sa bopp. yéen kay di taxul ngeen di bañ sëy bi. ah kañ. ana ko bañ sëy. sëy yow mi di jaay ji yaa jëkk bañ. waxuma la loolu. yaa jëkk bañ yaa jëkk indi tuuma. man de bokk bàyyi bañ ilimaan bañ. man waaw. bokkuma ay waa ji la ko ma ko xam nga moom bi sëy fu mu amee. mosuma contre sëy bi de. musoo contre sëy bi. man nii. waaw musoo ko contre ndax feeñ nga tey. man leneen indi ma fi. wala yaakaar di dem nga aljana de yow xam nga dootoo fi jiite de ñàkk katu. ba muy jiite li fi. kasi góor dem aljana de. yow jógal ca kaw taxaw jógal. yow boo kenn yow. lii baaba maa ne ñok kat ca kaw ngeen ñok kat waaw ay ca. kii la yaa bon. jógal. jàlla rombal. Yilimaan moo bon. rombal rek. xam nga ne Yilimaan ko yës. bëgg rek ilimaan. sus sama aw la ma doon xaar. ana ay da bonne. maa ngi nii. ñëw leen ma daga leen diggante. ay tàllal leen seen loxo. auzu billaahi mina shaytaani rajiim. yow yaa ngi ne jaam nga yow. yow doo gor yow. kuy jaam yow jaam bu bon nga yow. doo gor doo jullit yow. taxawal fii wax ma man moom war domb looy wër. lu tax du ma wër. xanaa ñu mën yow néewuloo de taxawal fii ku la gisati kër ndaw si nekk kuti. kan yow du yaa ko maa ko wax ah maa ko wax ngay ñàkk jom nii. kan yaa ma gën a ñàkk yaa ñàkk jom yow jaam nga xam nga yow bu ñuy wax derti gom. yow xam nga derti gor daw tee yow rek ay jaam yow. koy wax jaam yow yaa mun a meew man ma ne xam nga ne bu ñu nee jaam yaa tax moo sol mbaxana dafa xëcc. ji nga yow buñ nee jaam yow yaa bu ma laal lu tax du ma laal yow dinaa la gaañ de. war na cee ñàkk sama de dinaa la gaañ. war naa jóg dinaa la gaañ de. koy gaañ. dinaa la gaañ yaa mun a meew man moo day ah da ngaa do kan na ñëw yaa ma gën a na ñëw doo gor toog jaam tibiri toog mbaam jaamu pël mbaam mi bande wayu balaa ma dee nga ne ma
bu yow da nga di ko woyu bi yow